السميع البصير وآتينا موسى الكتاب وجعلناه هدى لبني إسرائيل ألا histoire Palestine ak Israël donte histoire bind na ko waaye pënd ba mën nañoo wax ne wureegul réewum jullit ya nekkee ci Jérusalem mën nañoo wax ne coono gu rëy la ñuy dund bu ñun waa Sénégal woor bay naafila naan koor gi tàng na am déet réewum Palestine ñoom ñi ngi dund coono gu rëy ci tënk Israël dëkkee di buntu xatal ñi nga xam ne ñoom ñooy taalibey Muhammad yi di leen rey fekk leen ci seen bërëbu jaamukaayu yàlla di leen toroxal ngir jaamu seytaane waaye itam di xeex islaam mu mel ne nag dañ ci am porox tong wala lëkkaloo ak mbootaay yu mag yi nga xam ne ñoo nekkee ci mbootaayu diine yi ngir xeex diine yi Muhammad gi di diiney islaam jullit yi ci benn boor ñoom it mel na lu leen ci jàppale amaana njiitum jullit ñi nga xam ne si nii mën nañoo wax ne moom la ñuy wuyoo ci diine la ñu nekk ci lu ñu wax dégguñ ci kenn ku ci yëkkati kàddu ba mu des kenn rek xanaa sax da ngay jàpp ne réewum jullit yi ci président buñ koy wax kenn rek moo ko tax a jóg muy Erdogan l'islam gi nax saay ci yenn réew yi ba nuru sax ay jaamu seytaan lañ gën a nural ñu gis jaay doole gu amut àpp ñuy laaj ana droit de l'homme yi nga xam ne ñoom ñooy wootu ci àdduna bi ana ñuy sàmm droit des enfants wala ñuy wattu kaaraange jigéen ñi anañu xanaa doone ma jigéen deewut de wala xale da ciy bokkut wala mbir mi da leen a intéressé wut a déedéet parce que islam la وجعلنا جهنم للكافرين حصيرا من الرحمة أنتم أيها الفسقة الظلمة أنتم يا أبناء اليهودية والله سنحرر فلسطين والله سنسجد ركعات شكر لله ولكن في المسجد الأقصى إن شاء الله سنحرر فلسطين وسنطردكم وسندوس على آخر جثة صهيوني لعين في غزة بأرجلنا الشريفة سندوس عليكم إن شاء الله سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا